structuré bien également. sûr ñu dem nag ndar keppe bi lépp live ak place bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko war na ko am fële sa pencum ndawum réew ma. waaw loolu débat la boo xam ne depuis dimanche ñu ngi koy commencé di wax Ousmane Sonko day nekk président assemblée wala day des primature nangam sangam ma bëgg cee wax nag lu leer. bi ci njëkk mooy man dama déglu Ousmane Sonko vendredi. mu toog nii ma toog nii muy wax mooy ci entretien bi ñu doon def. ci guddi gi bi ma ñibbee sama kër it toog naa seetaanaat entretien ba mu jeex tàkk am question bu ko Issa Tine posé. mooy ndax moom day dem assemblée waaw wala déet. soo déggee ni mu tontoo ci entretien bi yëpp da ngay am ñaari lecture yu bokkul. bi ci njëkk mooy Ousmane Sonko dafa accordé assemblée nationale importance bu rëy a rëy et c'est pas la première fois mu koy wax parce que dem na ba ne. cër bi gën a am solo ci démocratie ci réew bu mel ne Sénégal mooy assemblée nationale. muy benn mu wax ne assemblée nationale. tiire ci ay conclusions mieux vaut dem seet mbir mi fa mu ko waxee ba mu jeex tàkk. mais Ousmane Sonko yemul fa dafa wax bi dafa àggale waxam mu ne bi Issa Tine insisté ci président assemblée nationale daf ne ko est-ce que Sénégal mas nga fee gis ku nekk tête de liste. ci élection législative ba pare dem siéger assemblée wax na loolu moom ça veut dire que dans sa tête c'est pas parce qu'il est tête de liste qu'il va siéger à l'assemblée te wax na dëgg parce que Mahammed Boun Abdallah Dionne yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana dirigé na fi les listes de Benno demul assemblée. Macky Sall dirigé na fi ay listes dem assemblée comme président mais yàggu fa. Aminata Touré dirigé na ay listes dem assemblée nekkul présidente dañ ko koo xañ jële ko fa. donc l'histoire récente da lay wan ne. c'est pas parce que tu as dirigé des listes que tu forcément da ngay dem assemblée nekk président wu assemblée ba donc muy la am solo mais Ousmane Sonko wax na leneen mu ne assemblée nationale wax naa la rôle bi mu ko bëgg a jox donc importance bi mu ko accordé mais Safiatou ñan ñooy wax ne Ousmane Sonko dafa war a dem assemblée nationale. ñan ñoo koy wax c'est une bonne question. ñi koy wax dama cee jàpp ne am na ñaari groupe benn groupe bi peut-être wala ñetti groupe benn groupe peut-être ils le disent de bonne foi parce que dañu yaakaar ne le fait que Ousmane Sonko gagne ces élections législatives am na légitimité wu nekk président assemblée nationale donc il faut y aller. et c'est la deuxième personnalité de l'État. et nekk président assemblée mooy nekk la deuxième personnalité de l'État très bien. et nekk fa ñoom dañoo jàpp ne dina tax mu am liberté wu bañ a dépendre ci un décret. parce que le premier ministre qu'il est décret wu président moo ko fa bàyyi. am nañu wax loolu et ils le disent de bonne foi. am ñeneen ñoo xam ne leur rêve de toujours Safiatou mooy éloigner Ousmane Sonko de Bassirou Diomaye Faye. boo fàttalikoo bi Bassirou Diomaye Faye faloo Macky Sall invité ko palais mu dem di ko seeti ànd ak Ousmane Sonko lan njëkk a wax mooy lu tax Ousmane Sonko di dem. waru woon a dem loolu la njëkk a wax. Ousmane Sonko ñuy former gouvernement bi man ma toog fii ci télé bii Walfadjri boobu ñu ngi def émission fii ci kaw. petit déj xaw ma réveil petit déj ma ne man li ma gis mooy Ousmane Sonko mooy nekk premier ministre. ñu ne non Ousmane Sonko wërta nekk premier ministre parce que dafa am une personnalité envahissante nangam ak nangam malgré tout le gars est devenu premier ministre. ñuy dem bu Bassirou Diomaye Faye dee tukki Ousmane Sonko di ko gunge su doxee ci tapis bi ñu ne lu tax mu dox ci kaw tapis bi ñooñu leur rêve ba léegi juguñu ci mooy éloigner Ousmane Sonko de Bassirou Diomaye Faye et ñoom ñoo naan la non dafa war a dem assemblée nationale parce que nangam ak nangam muy le deuxième groupe ñooñu Safiatou ñu ëpp a déglu lañ. parce que ku leen déglu tas réew mi maa la ko wax. beneen bi mooy am na ñoo xam ne ils sont même dans le camp de la mouvance présidentielle. ñooñu daf ci am ñoo xam ne Safiatou ñoom dañoo jàpp ne ñoom dañoo premier ministrable dégg nga wax bi. c'est-à-dire que ñoom dañoo jàpp ne tey bu Ousmane Sonko nekkul premier ministre ñoom war nañoo may nekk premier ministre. ñooñu tey également seen rêve le plus fou mooy Ousmane Sonko jóge ci gouvernement bi dem assemblée su ko defee ñoom ñu am chance de nekk premier ministre. et ñooñu am na sax ay technocrates qui ne sont pas de Pastef qui ne sont peut-être pas dans l'actuel attelage gouvernemental mais yaakaar nañ ne bu Ousmane Sonko nekkul premier ministre ñoom war nañ ko mën a nekk. ñooñu également leur rêve mooy le gars dem assemblée nationale mais Safiatou dama leen a bëgg a delloo ci wax ji Ousmane Sonko waxoon. mi ngi ko wax le 15 mars 2024 vendredi 15 mars 2024 Ousmane Sonko est sorti de prison moom ak Bassirou Diomaye Faye defe naa su ma juumul jeudi guddi àjjuma la woon su ma juumul peut-être 14 le vendredi 15 mu dajeeg moo ak Bassirou Diomaye Faye ñu ñëw fii ci hôtel Azalaï di def conférence de presse ñu interpellé ko sur
affaire vice-présidence parce que dañ ne Pastef moo wax ne biñ faloo dañuy créer poste vice-président Safiatou daf ci waxoon lu am solo te loolu dafa jar a fàttali pour que nit ñi xam fan la ñu jëm dafa wax ne ñoom waa Pastef waxul man de dafa wax ne ñoom waa Pastef Bassirou Diomaye Faye y compris parce que boobu Bassirou Diomaye Faye mi ngi toog mu ne ñoom dañoo jàpp ne li ñu tuddee hyper présidentialisme mooy maanaam un président de la République boo xam ne c'est un monarque républicain comme disait Éric Zemmour on lui a donné tous les pouvoirs le président mu ne hyper présidentialisme boobu baaxul parce que kenn nit waruñu teg ci loxoom autant de pouvoir ci la doon waxee sax naan l'actuel président mooy Macky Sall mi ngi sonn ba dee parce qu'il a tous les pouvoirs Ousmane Sonko moo ko waxoon donc ñoom li ñu gëm waa Pastef mooy dañu war a wàññi les pouvoirs du président de la République mu yokk leneen mu ne au sein même de l'exécutif maanaam président de la République ak gouvernement maanaam premier ministre am mu ne dañu war a rééquilibrer les pouvoirs rééquilibrer mu ne lenn moo fi nekk nga créer benn poste vice-président ñu élire ko dans le cadre d'un tandem comme on fait aux États-Unis mu nekk président de la République ak son vice-président su boobaa vice-président bi daanaka du am benn pouvoir te day am même légitimité que ne président bi mën na créer ay problèmes or le premier ministre président moo ko nommé s'il y a problème le président prend ses responsabilités mu ne moom li mu gëm mooy te waa Pastef ñoo ko wax il faut rééquilibrer les pouvoirs mooy wàññi ci attribution c'est le mot qu'il a utilisé wàññi ci attribution président de la République jox ko le premier ministre mu yokk ci ne loolu li ko mën a maye mooy assemblée nationale boo xam ne le premier ministre moom mooy nekk le responsable qui détermine la politique de la nation et non celui qui coordonne la politique de la nation c'est différent déterminer une politique n'est pas coordonner la politique Ousmane Sonko ce qu'il fait actuellement c'est coordonner la politique de la nation bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye moo ko déterminer ñoom li ñu bëgg waa Pastef mooy am un premier ministre boo xam ne c'est lui-même qui détermine la politique de la nation moom moo koy défendre devant l'Assemblée s'il y a problème le président peut le faire sauter lii la waxoon te loolu bi mu ko wax daf ne Assemblée nationale bu jouer rôle bi mu war a jouer loolu mën nañ ko wax moo tax ma yaakaar man vraiment du quelque chose boo xam dañ ma ko wax ou quoi mais dama yaakaar ne tey li gën ci Sénégal mooy que Ousmane Sonko reste premier ministre du Sénégal. D'accord. Qu'il continue à conduire li nga xam ne moom la commencé depuis que Bassirou Diomaye Faye est président et que Bassirou Diomaye Faye continue à rester le président de la République qu'il est. Parce que ñu bari ci ñoom li ñu bëgg mooy waa ji jóge fa ils sont libres de faire ce qu'ils veulent. Alors or su fekkee dañu bëgg une administration plus performante des finances publiques mieux gérées des ministres qui travaillent mieux. Des DG qui travaillent mieux, il y a un homme qui peut les obliger à le faire, c'est Ousmane Sonko lui-même. Léegi nag xaw ma ba xam day dem Assemblée nationale. xaw ma day nekk premier ministre mais man li ma gis mooy qu'il continue à rester premier ministre du Sénégal et à continuer à faire le travail bi nga xam ne moom la entamé ba ñu agsi parce que loo ci mën dégg Safiatou. Le projet bi fal Ousmane Sonko le projet bi fal Bassirou Diomaye Faye moo ko proposé Sénégalais de. C'est Ousmane Sonko qui a proposé le projet. moo ci bind ay livres. moo ko défendre moo ci dem kas moo ci def lépp donc ce projet là les Sénégalais pour ñoom moom moo ko war a réaliser ak kum cay àndal mais dem assemblée peut-être lu baax la j'en sais rien mais pour man li gën mooy des premier ministre beneen bi mooy y a des gens qui disent oui su desee premier ministre bés mën na ñëw mu am une dualité entre moom ak le président Bassirou Diomaye Faye ma ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye du Mamadou Dia ak Senghor même si comme le précise Pierre-Edouard Faye Mamadou Dia ak Senghor nekkoon nañ ay xarit mais la relation entre ces deux là c'est différent beneen bi c'est pas la relation Habib Thiam Abdou Diouf ni Abdou Diouf Lamine Loum c'est pas la relation Macky Sall Abdoulaye Wade Idrissa Seck ni Abdoulaye Wade Macky Sall non c'est pas la relation Macky Sall Amadou Ba wala Aminata Touré wala keneen parce que ñooñu c'est des prémices yoo xam ne le président ne leur doit rien mais premier ministre bi moo fal président donc la relation est différente donc croire que ne dina am dualité entre les deux politique la ñu nekk nag du ma ne mukk dara lii du am mais man bokkul ci li ma gëm su amee aussi on acceptera que ni politique moo demee noonu mais je pense pas que ñuy dox bay dualité di am entre ces deux hommes là parce que comme le rappelle souvent waa Pastef seen relation du politique moo ko consolider mais c'est des relations personnelles et amicales. Pour étayer say propos sax Moustapha am na benn sortie boo xamante ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye defoon na ko. si sortie boobee fësaloon na ni lii di pouvoiru premier ministre dañ koy renforcer. mais également nga ñëw si sa speech tout à l'heure nga ni am na ñoo xamante ne ñu ngi si attelage gouvernemental bi am
na ñoo xamante ne nekkaguñu fa mais bëgg nañ doon lii di premier ministre kon mën nañ xaar que ni après législative dinañ dem ci benn renouvellement remaniement ministériel. Mais c'est ce qu'il y a de plus normal, c'est-à-dire que bu ñu jógee élection législative souvent président de la République day renouveler sa confiance au gouvernement wala mu changer gouvernement loolu mën na cee jëm suñ ko defee le premier ministre day proposer waat d'autres noms pour ñu nekk le gouvernement mën na nekk les mêmes yi fi nekk mën na nekk d'autres personnes yu ñëw rejoindre leen fi mu ne nii am na ay ministères yoo xam ne beaucoup de gens disent que dafa rëy dafa diis est-ce que duñ ko jéem a tas un peu xaw ma ci dara mais li ma xam mooy il est tout à fait possible que dans les prochaines semaines ñu ne dañuy constituer waat beneen gouvernement dirigé peut-être par Ousmane Sonko wala keneen et man quand je dis am na ñoo xam ne leur rêve c'est que Ousmane Sonko dem assemblée pour ñoom nekk premier ministre mais c'est pas du lu bon non y a des gens mais on a le droit man mii su ma neexee rêve nekk premier ministre bien sûr voilà c'est du lu bon mais l'essentiel le plus important pour man mooy quel est l'intérêt du Sénégal dans tout ça man ma jàpp ne l'intérêt du Sénégal dans tout ça mooy Ousmane Sonko qu'il reste premier ministre qu'il continue à conduire le projet bi nga xam ne moo leen yóbbu au pouvoir. ñu bàyyi la nga tàggatoo. cant ak gërëm ñeel na la Safiatou di santaat bu baax a baax doomu Sénégal yu baax yi nga xam ne tey macha allah toll nañ ci 19000 wala lu ko ëpp di ñu seetaan ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci kóolute beeg ànd bi incha allahu rabbi defe naa des na talaata bii di ñëw dinañ dajawaat avant les congés